bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu suñ jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu yi incha allahu taala tey nag ñu ngi tàmbalee ba tey ci fi suñ borom di waxee rek ak yahudi yi di leen fàttali yenn ci seen jëfi maam bëgg ñu moytu rek bañ a def ni seeni maam te góorgóorlu jéem a gëm yàlla te ànd ak yonent bi di leen fàttali yenn ci xew-xew yooyu muy wa iz qulna duxulu haadihi alqaryata fa kulu minha aysu shi'tum ragadan wadxulu albaaba sujjadan wa qulu xittatun naxfir lakum xataayaakum wa sanasiidu almuxsinin wax na dëgg wa iz qulna na ngeen fàttaliku ba ñu waxee ñun yàlla ne udxulu dugg leen haadihi alqaryata bi la dëkk fa kulu te ngeen lekk minha ci moom aysu shi'tum fu mu leen soobe ragadan ci yaatu waaye nag wadduxulu na ngeen tàbbee albaaba bunt bi sujjadante fekk ngeen di sujjóot sujjóot boobu nag Ibn Abbas ne mooy rukon rek waqulu te ngeen wax ne xittatun mooy nastaxfirullah mooy ñoo ngi sàkku njéggalal yàlla maanaam moomu la yore mooy ñi ngi sàkkoo sippilu suñuy bàkkaar su ngeen ko defee rek ñun yàlla naxfir danañ jéggal lakum ñeen leen xataayaakum seeni ñaawteef wasanasiidul muxsinin wasanasiidu te xalsat nañoo doolil aw yiw al muxsinin way rafetal yi loolu mooy bi nga xamee ne ngëlëmte la jeex na ñeent fukki anti ngëlëmte yooyu leen suñu borom tegoon jeex na bañ war a dugg ci dëkk ba suñu borom jox leen ndigal ne leen tàbbi leen ci biir dëkk bi bu ngeen demee da ngeen fi fekk ay xéewal yaatu yoo xam ne man am ngeen ndigal ci xéewaloo ko itam ay jàppandal mi ngi ci biir waaye rikk rek nag bu ngeen di dugg ci dëkk bi na ngeen sujjóot boo xam ne màggal suñu borom ak sant ko ngeen ciy jiblu te it na ngeen wax ne xittatun ñoo ngi sàkkoo sippili suñuy bàkkaar kàddu yooyu it na ngeen ko wax su ko defee ñun yàlla ñu jéggal leen seeni ñaawteef dolli leen ay yiw wax nañ ne nag jamono boobu fekk na yonent yàlla Moussa moom génn na àddina bu yàgg booba mi ngi fekk kilifa gi ñu àndaloon moom lañ la wax Yusha ibn Nun moom lañ àndaloon bi ñuy dugg ci dëkk bi mu wax leen ndigal loolu nga xam ne moom la leen suñ borom jox mooy nañu dugg ci dëkk bi ak tuub ak toroxlu nañu dugg ci dëkk bi ak tuub ak toroxlu mooy wa duxulul baaba sujjadan wa xoolu xittatun naxfir lakum xataayaakum wa sanasiidul muxsinin waaye nag yahud moom xam ngeen ko rek def nit ku doy waar koo xam ne wax ku mu def jafe na lool ba tax na ñaar yooyu leen suñu borom wax yëpp dañ koo bàyyi nam leen wax ne nañ ko dugg ci dëkk ba duggi wuñ ko ci dëkk ba lam leen waxoon ne bu ngeen di dugg na ngeen ko wax itam waxuñ ko moo tax alquran jàll ne fa baddala mu weccee allazina ña nga xam ne zalamoo tooñan seen bopp ñoom ñoo weccee xawlan wax xayral la si ju bokkut ak ja nga xam ne xëy la waxoon nañ lahum ñeel leen ñoom nee na nag ñu dugg ci dëkk ba la ñu leen wax la woon ñu bàyyi ko wax leneen lu bokkut ak moom mooy fa baddala la si na zalamoo xawlan xayral la si qiila lahum leneen la ñu wax jëf ci it muy nañu waroon dugg ci dëkk bi it neneen la ñu fa duggi ba tax na ñun yàlla fa anzal naa ñu wàccee alal lazina ci ñooy ña nga xam ne zalamoo ñoo tooñ seen bopp rëjj seen mbugal mina samaay mu bàyyi ko asamaan bimaa ci sawba si li nga xam ne kaanoon nekk nañ yaf sukkoona di ko saay-saay mooy génn topp la ko waral mooy ba ñu dugg ci dëkk ba dañoo waroon a toroxlu su jootal suñu borom ñu dugg ci dëkk ba ci ak dat ngu maanaam dat ngu daal lañ dugg ci dëkk ba ak itam toroxlu gi ñu waroon def defuñ ko waaye dañ doon téen kenn ko ne bi ngay dugg ci dëkk bi da ngaa téen xam toroxlu mooy xaw a sëggal sa bopp yoor ko ci suuf waaye ñoom dañoo téen ci kaw kenn ko daal di jaay maanaa ci boppam ba noppi boole ko dat ngu te dugg joxuñu leen woon ndigalul dugge noonu ci dëkk ba loolu mooy soppi ga ñu soppi melo wañ waroon dugge ci dëkk ba am na ci ñoo xam ne ak wet lañ dugg ci dëkk ba dañuy diri ko di wetu ngir dugg ci dëkk bi loolu di lu doy waar boole ci lañ leen wax la woon mooy xettatun ñu ne xinta
xinta mooy bele mooy tudd pepp lañ dugub lañ tudd dugub waaw xam dugub baatub dugub daal lañ doon wax xinta daal xinta fi chanri xintatun fi chanri lañ doon wax te loolu moom la muy tekki mooy aw ñam dugub lay tekki xeetu dugub la loolu nag bokkut ak ñu ne woon xettatun ñi ngi sippilu suñuy bàkkaar kon ñoom dañoo wàcc ñaari wax yi leen wax loo yëpp nañu dugg ci dëkk ba bokku nag dañ leen ko waxe woon baat yi ñuy wax dugg ko ci dëkk bi it bokkut ak lañ leen wax loo woon wala alquran ne ñu remplacer lañ leen wax loo woon ci leneen lu bokkut ak lañ leen wax loo woon ba tax suñu borom mujj na leen tegaat ay jafe-jafe wuuteeg lool bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dugg màkk di ko suñu borom defalee fàtt boobu ba muy dugg si màkk ci toroxlu la fa duggi donte ko sax ma nga woon ci kaw gilimam teewul dafa xaw a sëgg yor boppam lool ci suuf boole ko kaala gu ñuul wàccee kaala gi sëgg lool ba mel ne bu doon dox ci suuf da ngay defee ne kon dana war a sujjóot ndax ni mu sëgg ci kaw fas wi ba nga xamee ne dugg na ci dëkk bi lam fa njëkk a def mooy sangu jàpp julli fa juróom-ñetti rakaa yooyu nag am ñu jàpp ne booba yent bi yoor la ci jublu ndax waxtu yoor la ñu tolloon am ñu jàpp it ne déedéet julli dugg ci dëkk bi ak ubbi ki ko yàlla ubbil la ci jublu waaw kon lu mën a xew rek yent bi mu duggee na ci dëkk ba ci waayaflu dugg fi itam ci sant yàlla ñoom ñii nag loolu leen suñu borom bëgguloon te digal leen ko ñu war a dugg ci dëkk ba dugg ko toroxlu ñu dugg fa di datngu ak a tiin xool asamaan war a wax ne ñu ngi jéggalu yàlla xanaa di tudd dugub ji ñu war a jëfandikoo kon ñooñu moom ñu doy waar lañ ñu wuute ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye gis nga rek suñu borom moom it nee na mu wàccee ci ñoom jafe-jafe rek fa anzalna ala allazina zalamu rijsan min as-sama bima kaanu yafsuqun suñu borom subhanahu wa taala jàll ba tey di nettali wa iz istasqa Musa li qawmihi fa qul nadrib bi asaaka alxajara fanfajarat minhu isnata asrata aynan nga xam ne qad alima kullu unaasin mashrabahum kulu washrabu min risqillahi wala ta'asaw fi l ardi mufsidin wax na dëgg mu ne wa istasqa na nga fàttaliku ba sàkkoo màndlu Muusa li xawmihi ngir aw nitam foqul naa ñu wax ñun yàlla ne ko idrib dóoral bi asaaki ci sa yat wi alxajara doj wi te ba mu ko defee fan fajarat mu fett daal di toj minhu tukkee ca doj wa isnata asra fukk ak ñaar aynan ci ay bëti ndox te qad alima xam na kullu unaasin képp ci nit ñooñu ngir wu ci nekk xam na mashrabahum naanu kaayam suñu borom ne leen kuloo lekk leen washraboo te ngeen naan mu risqillahi ci wërgu soogu suñu borom bi waaye wala ta'asaw bu leen di yàq fil ard ci suuf mufsidina mbir mu ngeen di way sax ci yàq waaw wala ta'asaw boobu mooy bu leen yàq ci fil ard ci kaw suuf mufsid day firi yàq waaye mooy mbir mu ngeen di nekk di way sax ci yàq ci kaw suuf wala ta'asaw fil ard mufsidin loolu tam ngir nga xam ko bi ñu nekkee ci espace boobu nga xam ne suñu borom ci leen teg ngëlamte loolu dañoo soxla woon aw ndox ngir naan eggoon nañ ci soxla ndox xam ne mënuñoo ñàkk naan foofu ci lañ waxe Moussa ñaan yàlla suñu borom daal di ni génneel ndox digal Moussa ne ko jëlal sa yat bi nga dóor ko ci doj wi ba mu ko defee nag ca la balle génne fukki sewnde ak ñaar fukki bëtti ndox ak ñaar fekk ñoom fukki famille ak ñaar lañu woon bu ko defee nag famille bu nekk nag am benn naanukaayam boo xam ne ñoom rek ñoom ñoo cay naan moom la naan qad alima kullu unaasin mashrabahum kullu wasrabu min risqillahi wala ta'asaw fil ardi mufsidin suñ boroom subhanahu wa taala ba tey mu jàllaat rek di fàttali ba tey seen jëfi maam yooyu muy wa is qultum ya Muusa lan nasbira ala ta'amin wahid kon nag fad'u lana rabbak yuxrij lana mimma tunbitu al ard min baqliha wa qisaiha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha tam naan leen qaala atastabdiluna alladi huwa adna billadi huwa xayrun
waaye nag kon ihbitu misran fa inna lakum ma saaltum fa inna lakum ma saaltum mu ne fàttalikul bi nga xamee ne seen maam yi ca lañ waxe woon Moussa wéy xultum da ngeen fàttaliku ba ngeen waxee ne ko yaa Moussa yow Moussa nun kat lan nasbira dootuñu muñ mënatuñu muñ mukk ala taamin waaxid ci wenn ñam rek wuñ dëkk di ko lekk muy mën ak salwa sàppi nañu léegi kay bëgg nañu la neen kon nag faddu lana rabbaka wóol ñu sa borom bi su ko defee yu xoriju mu génnee la naa ngir ñun mimma ci loo xam ne tunbitu day saxe al ardu ci suuf tunbitu daf koy saxal al ardu suuf dañ ne ko lekk gi moom mënatuñ cee wéy mën nag salwa doy na léegi ñaanal sa borom nag mu génne ni ci suuf loo xam ne dañ koy lekk nga xam ne lu suuf di saxal lay doon nga xam ne duñ na ko sax faddu lana rabbana waaye déedéet rabbaka lañ koy wax rek sa yàlla ji nga xam ne ba tey nangu ñoo boole seen bopp ci mbir yi te ñoom kat ñooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom te wax ne ñi ngi koy gëm ñu ni ko ñaanal sa borom mu génne nañu loo xam ne suuf lay saxe suuf a koy saxal tudd fi nag mbir yoo xam ne boo ko déggee ñoom day mel ne rek ceeb lañ soxla woon ceebu jën ndax daanaka ay lujum lañ fi laaj ndax min baqliha mooy xeeti lujum yi nga xam ne day sax te ñam wi di doon reen bi mel ni ñem bi nga xam ne day mooy ñam wi ñu soxla waaye ci suuf lay ne da nga koy gas moo tax ma ne woon ko min baqliha wa qisaiha ak yi nga xam ne ay lujum lañ waaye ay lawteef lañ du doon garab yoo xam ne day gudd di màgg jëm kaw mel ni ay suppame ay basante carotte ak yooyu yëpp rek mooy wa qisaiha wa fuumiha am na ñu koy tudde laaj wa adasiha am na ñu koy tudde petit pois maanaam wala subu tubaab maanaam xeetu ñebbe la mooy adas am na maa xamul tur yi laa xamul baax danañ koy faral di jëfandikoo ci jamono yi ñu toll di ko togg nii tam nekk sanru ñebbe waaye day ron bindoowul ni ñebbe bindoo danañ ko togg ci xew yi lu bari waaw xam naa tur yi teewul nii pour ma mën koo tudd wa basaliha ak soble moom kii comme daanaka gis nga ne ay lujum lañ laaj nii xam naa moom daa mel ne daal dañoo namm xam naa lañ daan def muy togg ci cin ak a yàq ak yu mel noonu ne ko fi mu ne daal moom luy saxe ci suuf lañ soxla nag waaw mel ne lujum yeeg yooyu yëpp daal moom mel ne ittiwoon nañ ko fi mu ne te loolu la leen yàlla joxoon moo ëpp njariñ ci ñoom loolu ñu ne ko fi mu ne daal moom mimma tunbitul ardu min baqliha wa qisaiha wa fuumiha wa adasiha wa basaliha qaala mu wax ne leen yéen atastabdiluna alladi huwa adna billadi huwa xayrun atastabdiluna mooy ndax da ngeen di remplacer da ngeen di wootee alladi loo xam ne huwa moom adna moo gën a ñàkk solo billadi ci li nga xam ne huwa moom xayrun moo gën ndax da ngeen di jekk yàlla yëkkati lu am solo jox leen ngeen ne bëggu leen ko bëgg leneen loo xam ne lu ñàkk solo loo xam ne li mu leen joxoon moom moo ko gën ci yéen ndax fi mu ne mën na googu mu leen joxoon ak salwa wax nañ ne dafa amoon ci ñoom njariñ lool rawatina lu mel ne salwa boobu nga xam ne ndawal gu daan jëfandikoo la ay picc la yu daan ñor di tàbbi nga xam ne doo ko jàpp di rend day ñor ñu koy jëfandikoo dafa baaxoon lool ci seen yaram bari xeeti vitamine yu am njariñ yu mu leen daan andil waaw mën na itam waxoon nañ ne am na njariñ ci ñoom lool te daan leen fekkal jàngoro yu bari moom it kon gis nga ñaar yu am njariñ te baax ci ñoom yàlla mi leen bind te xam leen moom la leen joxoon waaye ñu tàmm ko ci seen gémmiñ rek tax ñu xëy na bëggatuñ ko loolu nag booy xool daanaka moo dal nit ñi léegi rek fi mu ne ñun boo xool daanaka ñam yi nit ñi gën a bëgg fi mu ne mooy yi leen gën a lor te fekk sax xam nañ ko nii fi ne ñam yi ñu gën a soxla ñaare maanaam nañ koy toggee ba tax nga bëgg ko ni lii moo neex ci man fi ne loolu mooy la gën a bon ci nit te moom lañ gën a bëgg te itam fekk na xam nañ ko waaye day mel ne rek mënuñ koo bàyyi léeg-léeg nga dégg léeg-léeg ñu wane yu bari ci télé bi yoo xam ne dañ naan day ànd ak togg te ñëpp xam ne baaxut te du tee kenn ku ne rek danañ ko def ci sa cindul kër te du tax nga tere ko te du tee nga jëfandiku ci itam kon yu bari rek day mel ne nit ñoom day mel ne léeg foofu dañ fi yomba nekk li neex daal doonte ñàkk na njariñ du tee ñoom dañ koy bëgg
mooy leen ndax da ngeen di fekk lu ñàkk solo leen ngeen di ko wottee li nga xam ne moo gën ci yéen te yàlla jox leen ko waaye nag bi leen tollee noonu kon ihbitu misran ndax fa inna lakum ma sa'altum kon wàcc leen ci dëkk yéen li ngeen laaj ci dëkk lay am yéen moom faaw ñu yebal leen ci ay tooli dër xam naa tooli dër yi lañ leen yebal moo tax ma ne ihbitu misran nag jubluwu ci rek misra genn gii di Égypte waaye daf ko nakaraal mooy dëkk bu mën a doon rek loolu la ne bu ngeen ko soxlaa rek tàbbi leen ci dëkk bu ngeen tàbbi fekk fa lu mel noonu ihbitu misran su ko defee fa inna lakum dana leen ñeel maa sa'altum li ngeen di laaj suñu borom tekki nag ne wa duribat alayhim zillatu wal maskanatu wa baa'u bi ghadabin min allah wa duribat mooy tasaddeef alayhim ci ñoom zillatu ak doyadi wal maskanatu ak miskinu mooy ak ñàkk solo wa baa'u ñu dellu bi ghadabin ànd ak mer min allahi mu bawoo ci yàlla daalika loolu boo ko gisee bi annahum ci sababu si naka ñoom kaanoo nekk nañ yakfuruuna doon weddi bi ayaatillahi ci wax yàlla ji di alquran bu dee ñoom ñooñu nga ne dañ doon weddi tawraat ba nga xam ne moom la suñu borom joxoon yonent yàlla Muusa yow mun ci woon waaye nag wa yaqtuloon nabiyyiina dañ daan rey tam ay yonente dañ daan jàpp ñoo xam ne ndaw yi suñu borom lañ di leen faagaagal bi xayral xaq te ci lu dul dëgg la daan tege yonente sax moom kenn mënu koo rey tam tege ci dëgg ku rey yonente rek rey nga ko bi xayral xaq waaye ñoom lañ daan def kenn ku ne xam na ne ay Zakariya ak Yaxya ak yooyu lu ñu dajul amut moo tax ma ne wa yaqtuluna nabiyyiina bi xayril xaq daan daalik loolu boo ko gisee nag bi maa ci sababu si li nga xam ne asaw mooy nañu ko seen borom wa kaanoo ñu nekk ya'taduuna di jalgati mooy di génn topp loolu suñ borom nee na mu dina leen tegaat ay jafe-jafe lool ndax bañ wàccee la gën di tànn la ñàkk solo ay jafe-jafe li leen jural akuk miskinu akuk doyadi mooy wa duribat alayhimu zillatu wal maskanatu nee na ak toroxtaange rek lañ ci jëlee akuk ñàkk solo mooy az zillatu wal maskanatu ñu dellu ci ànd ak merum yàlla mooy amew jëlewuñ ci ngërëmul yàlla mukk ndax dañoo génn topp te leer ñu biwu leen ko neen lu dul wedd ga ñu wetti Muusa moomu leen yàlla boole loon te ñàkkoon a jëfe la ko yàlla joxoon muy tawraat mooy yakfuruna bi ayatillahi yemuñ ci waaye wa yaqtuluna nabiyina di rey itam ndaw yi yàlla yónni ci kaw suuf bi xayral xaq ci lu dul dëgg daal dalika bi ma asaw wa kaanu yaxtadun wax na dëgg suñ borom subhanahu wa taala yàlla ba tey di wax ne inna alladina amanu walladina haadu wannasara wassaabiin li leer daal mooy man amana billahi wal yawmil axir wa amila salihan kon fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanun su war a wax ne inna alladina amanu wér ne ne ñi nga xam ne gëm nañ yàlla walladina haado ak ñi nekk ay yahud wan nasara ak ñi nga xam ne ay nasaraan lañ wa saabiin ak saabiin yi saabiin nag wax nañ ci ay wax yu wuute am nañu ne nit lañ ñu daan jaamu ay biddiw am ñu wax ne nit lañ ñu doon jaamu malaayika amit ñu wax ne nit lañ daal yoo xam ne dañu yorutoon pas-pas bi yahudi yor yoruñu woon itam pas-pas bi nga xam ne moom la nasaraan yor dañu yoroon rek seen pas-pasu bopp donte ko sax gëmoon nañ yàlla waaye suñ borom moom boo déggee ni waxee rek mi ngi wane ne daal pas-pas rek moom moo am solo ki nekk ab yahud ak ki nekk nasaraan ak saabiin yeeg moomin yi li am solo daal te am solo mooy du ci xeet wi du ci jëmmi nit ki waaye ci pas-pas bi ak ngëm-ngëm bi ci la mbir mi nekk te mooy man aamana ku gëm billahi ci yàlla gëm ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom wal yawmil axir mooy gëm bis bu mujj ba mu yowmal xiyaam xam ne dekk ak fay jëf lu am la ndax wax na ko wa anna saata aatiyatun laa rayba fiha wa anna laa yab'asu man fil qubur nee na ku gëm yi daal wa amila tey jëf saalihan jëf ju baax fa lahum ñeel na leen kon ajruhum seenu pay inda rabbihim fa seen borom wala xawfun te déet génn ak ragal tam alayhim di nekk ci ñoom wala hum te déet ñoom yaxzanun nañuy jàq su borom neen daal li wér te wër mooy képp ku ko gëm te gëm ne moom rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom te nangoo jëf-jëf ju baax mooy tam di ko jëf ju bon nee na moom moo la yoreel pay goo xam ne boo dikkee mu fay la ko te nee na
yow mi mel noonu bul am dara looy ragal ci li ngay bàyyi sa gannaaw bul am dara looy tiit ci la ngay fekki ëllëg yawmal qiyaam loolu mooy wala xawfun alayhim te itam wala hum yaxzanun ndax boo xoolee boo nee kii ab yahud la itam nit doonoon na ab yahud yaa gëmul ba ti ko dugg ci lislaam boo nee kii am nasaraan la it nit nekkoon nam nasaraan ba yàgg mu dugg ci lislaam saabi in yooyu itam am na ci ñoo xam ne seen pas-pas yooyu mujj nañ ci génn ñul pas-pasu lislaam bu rafet kon dafa mel ne yitte ji rek mooy ngëm-ngëm bi ak pas-pas bi koo mën a doon daal boo gëmee yàlla te nangoo jëfe ndigal bàyyi tere suñ borom nee na moom moo la yaral fay te dana la ko jox su ko defee foofu da nga fiy gis ne itam bu fekkee yahud bi nga xam ne da doon dund ci jamono yonent yàlla Muusa te gëmoon la Muusa indi woon doon ko jëfe na ko Muusa digle woon ci ndigalul yàlla kooku it suñ borom mi ngi junj di ko wax ne ko rek ñoom ñooñee falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanun ndax Muusa ba mu fa nekkit ñoom ñëpp ñoo ko weddi woon am na ñu ko gëmoon ñoom ñii ko gëmoon te sonaloon ko lool itam du ñoom ñëpp ko doon def am na ci ñu doon wax lu baax di def lu baax ndax gis nga dañ leen duggloo dëkk ba tañ bañ am na ñaar ci ñoom ñoo xam ne ñoo leen doon soññ di leen wax lu baax ngir ñu dugg ci dëkk ba kon ñaar ñooñee ñaar la ñoo xam ne moom na Muusa bëggoon ñu mel ni ñoom mel nañ noona kon mi ngi wane rek ne képp koo xam ne ba Muusa wootee itam da nga koo gëmoon te tëyewoon la mu andi doon jëfe ndigal di bàyyi tere itam kookee na xam ne dana dugg aljanna suñu borom dana ko fa yow yow nasaraan itam noonu rek bépp nasaraan boo xam ne dafa daje woon yonent yàlla Isa te gëmoon ne yàllaa ko yónni tashri'a ba mu andi woon mu topp ko doon jëfe ndigal di bàyyi tere itam suñu borom mi ngi koy wan ne rek ba tey dana ko fay jëfam ju baax ju ëllëg yawmal qiyaam kon mooy inna allazina amanu wallazina haadu wan nasara wassaabiin li leer daal mooy man amana billahi wal yawmil axir wa amila salihan fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanun ko mun del siwaatee rek incha allah gën koo leeral baax